salaamaaleykum wa rahmatullah waa Kayroot yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte lool bëgg rek ñëw ci question bi nga xamee ni moom la Serigne Abdoul Aziz Assige Sori tegoon ci kaw taabal ji muy question bu am solo jëm ci wàllu jigéen ndax jigéen mën naa nekk njiitum réew ndax jigéen mën naa jiite ay góor ak i jigéen loolu mooy question bi nag ci fiq ci ni nga xamee ni noonu la ko l'islam di jàngate ñu ngi koy jàngate ci maanaam ndax jigéen mën naa nekk maanaam xalif généralu jullit ñëpp bu doon tey fu mel ne Sénégal masalan mën nañu wax ni est-ce que jigéen mën naa nekk xalif général des Mourides est-ce que jigéen mën naa nekk xalif général des Tidiane est-ce que jigéen mën naa nekk xalif général des Layène est-ce que jigéen mën naa nekk xalif général des Qadirites maanaam Qadir Ndiassane et cetera donc question bi noonu lañ ko posé xëy na laaj question bi rek posé ko rek pour man deltu ginnaaw la maanaam dafa mel ne dañoo deltu ginnaaw ak tamit ñàkk am lecture boo xamee ni ci réalité adduna bi ni muy doxee lecture historique maanaam jàngat boo xam ne dañuy jàng taarix xool li fi jiitu woon may leeral rek ni jamono ji nga xamee ni arab yi Égypte ak réew yi ko wër jamono ji nga xamee ni ñi ngi doon discuter ndax jigéen mën naa jiitam réew jamono jooju la jigéen jiite Israël muy Golda Meir nga xamee ni moom moo jàpp arab yi dóor leen ba ñuy bëgg a dee jigéen moo jiite woon dëkk bi nga xam ne moo toroxal arab yi kon jamono bi arab yi di wax naan est-ce que dagan naag daganul jigéen moom jiite na réew toroxal leen loolu ci taarix la amee leen li ci des mooy alxuraan ci jëmmi boppam indi nañu ab saar boo xamee ni muy suratu namli jigéen yàlla tudd ci ab jigéen ku ñuy wax Balqiis muy malikatu Saba muy la reine de Saba jiite am réew waaye ana fan la leen jëme moom Balqiis ba mu leen jiit ba mu leen diriger ba mu leen jiitee da leen yóbbu ca Suleymaan ba peuple ba yépp ànd ak moom gëm jébbulu nekk ay jullit nekk ñoo xamee ñu gëm yàlla lañ doon kon l'islam alquran indil nañu exemple boo xamee ni ci biir alquran jigéen boo xam ne jiite na peuple waaye peuple ba moom mucc ba dem ba gëm yàlla di ko jaamu di ko sellal loolu la picc ma nga xamee ni mooy hudhud ba mu demee di melal ana nan la nekke ca nguuram moom soxna soosu dafa ni inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim loolu mi ngi nekk suratu namli verset 23 mu wax ni man de ba ma fa demee man picc mi gis naa jigéen moo leen jiite waaye jigéen jooja kat yàlla da ko baaxee da ko ubbil lu ne daanaka rek yàlla may na ko kon ñu dégg ci ni rek déjà jigéen jiite yàlla ubbil koy xéewal yu tol noona mu teg ci ni walaha arshun azim boo xoolee séesam ba muy toog muy kursiyam ba muy trône ba nee na trône bu mag a mag la yor li mu bëgg wax rek mooy nguur gu dëgër la yor te jigéen moo jiite ñooña ñi nga xamee ni dañuy ñëw tey wax ni jigéen warta jiite waaye balaa may ñëw foofu sax damay indiwaat beneen jigéen boo xam ne ni ku ñuy wax Indira Gandhi kooku noonu nga xam ne moo jiite woon ci réew yi nga xamee ni réew yu mag la yu mel ne Inde ci réew yooyu moom jigéen mu jiite ko waaye nekk raisatul wuzara maanaam ministre bi nga xamee ni moo jiite réew ma daal maanaam njiitum réew la lay représenté foofu ndax ñun ci sunu gox yooyu ni ñuy tuddee premier ministre ñoo bokk mooy ki jiite gouvernement bi jigéen jooja ñëpp d'accord nañu ni ba mu jiitee réew mooma muy Inde réew ma ca la gën a naat ca la ëppe doole ca ba ko góor ñi jiitee
loolu c'est un fait historique maanaam loo xamee dafa xew nit ñi dund ko ba mu jàll dem naka noonu ni ñu alxuraan nettalee ca Balxiis ni jigéen a leen jiite ba tey jii jigéen jooju tey jii nekk exemple ci histoire ci nguur gu rafet nañ ko doxale ba jël peuple ba yóbbu leen foo xamee ni góor mus leen faa yóbbu kon ay exemple la ngi noonu yu am solo léegi nag am na ci ñoo xamee ni dañuy wax ni est-ce que jigéen war naa mën a jiite ñoom ñu ni déedéet jigéen mënta jiite ñu ni ko lu tax ñu indi seeni aayaak seeni xadis ne nañ yàlla wax na ni waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj al jahiliyati al ula yàlla nee na jigéen ñi toog leen seen kër déedéet riigu leen ci seeni kër riigu leen ci seeni kër riigu bu leen ginn di jéem a wane seeni taarak seeni seeni yu sew yi nga xamee ne jigéen ñi dañ koy def pour attirer góor ñi ñu wax ñu tegaat beneen xadis boo xamee ni dafay wax ni jigéen ñi yàlla moo ni xaaba qawmun aw laa yuflixu qawm aw lan yuflixa qawmun wallu amrahum imraa ab xeet de mënta texe mukk fekk jigéen leen di jiite mais xadis bi li mu wax nii boo ko jëlee comparé ko yàlla li mu nekk ci alxuraan dañuy gis ni dañoo safaano parce que yàlla jox nañu ci alxuraan nett li ñu ab xissa boo xamee ne jigéen moo jiite am réew ba yóbbu leen ci ñu gëm yàlla kon jigéen boobu réussir na waa peuple ba réussir nañu xadis bi ñëw ni ñu jigéen fu mu jiitee peuple boobu du réussir te alxuraan nett li ñu contraire bi kon dafa mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa weddi yàlla mi nga xam ni moo ko yónni ndax yàlla li mu wax yonent bi daa wax contraire est-ce que kon xadis boobu noonu lañ ko mën a déggee est-ce que yonent bi dina weddi yàlla déedéet loolu moom ab jullit du ko xalaat kon xadis bi dafa laaj ñu xoolaat ko ndax kat bokk na ci principe yi nga xam ni boroom xam-xam yi teg nañ ko mooy xadis bu ñëwee sofaanoog alxuraan dañuy jël xadis bi soit dañuy jéem a xool nuñ koy dëppaleeg alxuraan bu mënta dëppoog alxuraan ñu jël ko teg ko fee xool li nekk ci alxuraan ñu jëfe ko loolu boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci lool kon xadis bi ñëw na sofaanoo na ak alxuraan loolu mooy li nga xamee ni képp ku jàng rek mën na cee teg baaraamam mooy lan mooy xadis bi li mu wax moom wuutee na ak li nekk ci biir alxuraan kon xadis bi nuñ ko war a déggee looloo tax ay boroom xam-xam ku mel ne Muhammadul Ghazali ci téeréem bu am solo bu ñuy wax as-sunna nabawiya bayna ahli al-fiqhi wa ahli al-hadis mu wax ca jël xadis bi nag settantal ko analyser ko ni ñu xadis bii day bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax dafa am contexte spécial boo xamee ni spécifique boo xamee ni moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xadis bi looloo tax pour nga mën a dégg xadis yi wala yenn ci xadis yi noo def nga jël ko dugal ko ci biir contexte am donc analyse du texte dans son contexte il faut que nga jël xadis bi dugal ko ci biir contexte bi ko maanaam ci situation bi nga xamee ni ca lañ ko waxee ndax wax mënoo koo jël rek fekk benn waaye bu doon waxtaan ci benn place rek nga am loo ca dagg rek dem ni diw nee na nangam mën na am loolu mu doon wax xëy na am na bu ñu yeggalewul woon wax ji wala bu ñu xoolul fam ko waxee day mel ne ni kon dañ koy waxal fekk loo xam ne moom waxu ko ndax bëggutu woon a wax loola moo tax ay wax kenn du ko cuqati kon bu ko defee moom boroom xam-xam boobu ñuy wax Muhammadul Ghazali ñu bañ koo jaawaleeg Abu Hamid al Ghazali mi nga xam ne mooy suufiyanke bu mag boobu xam ne moom moo bind Ihya Ulumuddin bind téere yu bari kii ci jamono yi am na léegi ñaar fukki at ak lu topp sunu ginnaaw la faatu mooy Muhammadul Ghazali mii donc sunu jamono ji la fekke bi mu jëlee xadis bi analyser ko dafa nañu xadis bii de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko wax jëmale ko ci peuple bi nga xamee ni ñoom ñooy perse yi lu tax parce que jamono ji ko yonent bi di wax sallallahu alayhi wa sallam dafa fekk peuple boobu muy Iran ak li ko wër noonu ñu tudde perse yi jamono jooju dafa fekk ni seen nguur mi ngi newoon ci di waaj a daanu lu ko waraloon li ko taxoon mu bëggoon a daanu mooy
mooy ñoom seen diine ji ca bopp animisme la woon maanaam dañ doon jaamu daanaka ay xërëm naka noonu famille bi nga xamee ni moo leen jiite woon ci jamono jooju maanaam dañ doon dunde maanaam seen bànneexu bakkan ak dictature maanaam ñoom ñooy imposer seen doole ci peuple bi laajuñu kenn xalaatam kenn amul droit génnee xalaatam ci réew mi ñoom rek ñooy xalaat ñoom ñooy dogal lu leen neex naka noonu jamono jooju population bi ci seen biir sax mu dem nañ ba nga xam ne mënatuñoo déggoo kon daal réew ma nga nekk ci li ñu tuddee shafa xufratin maanaam mi ngi ci pind boo xamee ni ma nga doon waaj a daanu ci jamono jooju nga xamee ni am réew day soxla ay njiit yu dëgër njiit yoo xamee ni ci jamono jooju la ñu dem nag tànn koo xamee ni as jigéen la ju ndaw koo xamee ni sax daanaka amagul sax maturité bu mat moom lañ bëggoon a jël fal ko ndax moo fa sosoon ca famille ba pour mu war a jiite réew mu toll foofu ñu war a xool koo xamee ni ku am kàttan la ku am xam-xam ku am sagesse moo xam góor moo xam jigéen moo xam lu mën ci doon waaye soxla wuñu woon jànq boo xamee ni dafa toll foofu ci maturité pour mu war a jiite réew ma yonent bi daal ni kon peuple bii day du mës a texe feek ñi ngi jiital ku mel nii maanaam bëgg a wane situation la doon décrire waaye décrire waxul woon loo xamee ni situation de manière générale la parce que lu tax parce que loolu bu fekkee ni loolu lañ bëgg a jàpp mooy ni yonent bi nee na ab peuple du réussir mi fekk jigéen a ko jiite kon yonent bi boobaa day weddi ki nga xam ne mooy yàlla subhanahu wa taala kon mbir maa ngi noonu mbokk yi bu ko defee danañ gis ni alquranul karim ci jëmmi boppam daf ñuy wax ni yàlla daf ñuy wax ni la udiu amala amilin minkum min dhakarin aw untha yàlla dafa ni góor ak jigéen laa yemale képp ku jëf lu baax ma fay la yàlla taqalewul mais yenent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat nañu an nisaau shaqaiqu rijal jigéen ñi ñooy génn wàllu góor ñi ñooy génn wàllu jigéen ñi kon kenn mënta dem bàyyi sa moroom kon bu ko defee mbokk yi am na benn borom xam-xam bu mag ku ñuy wax Ibnu Hazm az-Zahiri moom dañuy woon jigéen mën naa jiite poste yëpp ba mu des benn mooy mu nekk xalif général loolu daal la mënul waaye poste bu dul poste jinne rek jigéen war na koo mën a jiite am ci ñoo xamee tamit dañuy indi ay aaye yu mel ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa jigéen ñi ñoom la yàlla jox kilifteef ci kaw góor ñi la yàlla jox kilifteef ci kaw jigéen ñi Muhammad al-Ghazali tontu ñooñu ni leen ay bii ngeen di jëfandikoo du palaasam ay bi yàlla li muy wax mooy le cadre familial mooy bu nga nekkee ci biir kër góor ak jigéen góor a war a jiite parce que lu tax parce que ci société boobu ñu daan dund ca jamono jooju góor moo daan dem di wuti donc jigéen moo daan toog ci kër gi et cetera donc ca jamono jooju société nga xamee ba ci société occidentale yi tey jii nii chef de famille bi góor lay doon kon cadre boobu la yàlla doon waxee waaye waxul ni jigéen en dehors du cadre familial jigéen war naa mën a jiite mën naa am jëkkëram ji nga xam ne moom moo ko jiite jigéen góor ki jëkkër ji moo ko jiite ci biir kër gi mën naa am bu ñu génnee dem ci entreprise ba jabaram moo koy jiite kon bu ko defee ñu dégg ci lii yëpp ni kon jigéen lu ne war na koo mën a jiite te tamit mën nañu am beneen exemple ku ñuy wax Ash-Shafa di jigéen la joo xamee ni rakku Abdurrahman ibnu Awf la woon Abdurrahman ibnu Awf mooy compagnon boobu saxaaba bu màgg boobu moom la woon moom la Omar ibnul Xataab jiitaloon ca marché Médine muy marché bu mag a mag a mag moom la jëloon mu jiite ko moom soxna soosu nga xamee ni mooy ñëw di contrôler commerçant yi kuy def kuy jaay lu baax mun la lii baax na kuy jaay lu bon mu tere la teg lay sanction jigéen la woon marché ba yëpp moo yilifoon góor ñaak jigéen ña fa newoon yëpp jigéen na leen jiite woon kon loolu yëpp mbokk yi bu ñu ko déggee dañ ciy jànge rek mooy ni kon jigéen bu melee na mu war a mel am xelam jàng kon dara waru ko mën a tee ak lu mënti doon mu war ko mën a jiite loolu moo ci sunu xalaat comme ni nga xam ne noonu lañ ko leerale ci biir analyse bu am solo bi nga xamee ni moom la kii di Muhammadul Ghazali def Ibnu Taymiya dafa wax ci mujj gi ni
yàlla subhanahu wa taala dana fekk réew moo xamee ni gëmuñu yàlla waaye jub nañu jub yàlla jox leen ndimbalam yàlla assisté leen yàlla comme ni mu koy defee tey ci dëkk tubaab yi nga xamee ni xëy na amuñu ngëm waaye comme am nañu justice ku ñu tooñ ñu fexe ba jox la sa àq yàlla dina ndamal dina jox soutien dina dimbali réew yu mel noonu waaye yàlla dina seetaan bañ a dimbali réew moo xamee ni donte dañoo gëm di woote ngëm di ko wax di ko fu nañu di ko fa yuuxu waaye teguñu seen mbir ci yoon yàlla nee na peuple bu mel noonu dama koy seetaan du ma ko dimbali kon mbokk yi lii du mat a bàyyi xel la kon ñun may wax nag Sénégal ay góor yàgg na koo jiite ba tey jii gisaguñu dara ma jàpp ni kon xëy na tey ñoo essayé jigéen tey ñoo essayé jigéen comme jigéen jiite na te xoole fu ñu ko xoole mu jiite ko rek jigéen daanaka ndam lu rëy moo fay am ca réew yooya kon jàpp naa ni loolu nag message la ci fin bi rek boo xamee dama koy joxe noonu est-ce que ñun ci Sénégal est-ce que duñu xool jigéen ndax dafa mel ne ñi fi jaar dafa mel ne jigéen ñi leen nar a tane jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu